jóg leen julli fajar, jóg leen dem rendez-vous. yàlla woo nañu tey subhanallah. xool leen suñu quartier yi. borom bi subhanahu wa taala mooy wax ca suratu nisa mu ne yàlla nee na naafeq yi ak yéefari ñoom lay boole sànni ci biir safara jahannam. du sama kàddu yàlla. demal ci suratu nisa yàlla mu ne inna allaha jaamiul munafiqina wal kafirina fii jahannama jamia. yéefari ak naafeq yi ñëpp la yàlla di boole di sànni ci biir safara jahannam. yàlla nañ ci yàlla musal ñun ñëpp allahumma amin ya rabbi. ñun est ce que ay julit lañ dëgg wala ay naafeq lañ? subhanallah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari julli ñu ngi nii. nee na dafa diis ci naafeq ngir mu julli ko ci waxtu, waaye rawatina ca jàq ja. lii nag surtout ñun góor ñi mu ne muy julli fajar, julli suba ak julli gée. naafeq du ko mën a julli jàq ja respecté ko déedéet. kon xoolal sa bopp, est-ce que yow bokkuloo ci ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax? est-ce que bokkuloo ci ñooñu yàlla di wax di waajal safara? yàlla nañ ci yàlla musal. subhanallah. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli suba ca jàq ja allah ca mbooloo respecté ko, nee na yaa ngi ci protection yàlla moo lay aar, yàlla moo lay sàmm. allahu akbar. man salla subha fil jamaa fa huwa fi dimmatillah. subhanallah. yàlla woote nga lànk. kan moo la may ngay gis yàlla? kan moo la may ngay dégg yàlla? kan moo la may ngay wax ñuy dégg yàlla? kan moo la may subhanallah nga yeewu dox yàlla? kan moo la may ngay nooy yàlla? kan moo la may amoo looy sante yàlla? ñu woote jàq ja assalaatu xayru min an-nawm nga lànk ne yàlla awma sa temps, ne yàlla déedéet plus tard. waaye léegi ngay jóg di daw naan da ngay wuti wërsëg. kan mooy yore wërsëg? kan mooy may wërsëg? yàlla. allahu akbar. nga bàyyi yàlla woote nga lànk ndax tëdd. kan moo la may nga mën a tëdd sax bay nelaw? yàlla. laa ilaha illallah. kan moo la yee boo naan da ngay liggéey ak yooyu? yàlla. nga tëdd ba naaj bi génn looy wax yàlla? mbaa bokkoo ci naafeq yi? mbaa bokkuloo ci ñooñu yàlla di nar a boole ak yéefar yi sànni leen biir safara? kon nañu góorgóorlu. premier rendez-vous ak suñ borom nañu jóg dem. ruslu na ci jullit bu góor fajar nga toog sa biir kër te jàq ji nga xam fu mu nekk nga bañ, waaye di nga def ay kilomètres ndax wuti lan mooy wuti ay mbir. waaye nag pour wuti aljanna nga lànk. dafa ruslu. jigéen ñu bari tamit duñu jóg fajar julli waxtu, dañuy xaar ba naaj bi kii ñuy jóg di kii. lii dafa xaraam. képp koo xam ne ci lii nga nekk xamal ni yàlla mere na la, yàlla rëbb na la. te nag bu la dee fekkee ci lii laa hawla lana wala quwwata illa billah.